jërëjëf gannaaw loolu sax comme ni ko sa waxee léegi dafa mel ni sax loolu yi la lenn ci ñoom dégg ba tax na Youssou Ndour mi ñu xamoon ci fekkee ma ci boole ak suñu carte yi duñu ko jox koo xam ni daal lekk xaalis ko fi indi noonu la ko waxee moom nag baji na Assane ak Zahra Iyane Thiam daal ñoom nee nañu ku ci nekk ànduloo ci lii nga xam ni moom la président Macky Sall def texte bi Youssou Ndour bi nag ba ma ko gisee ba ci suba gi nag maa ngi jéem a lijjanti est-ce que dëgg la am du dëgg waaye daal dafa mel ni dëgg la waaw moom daal critiqué na wax na xalaatam que ni daal lii ñu gis ci réew mi daal c'est pas normal doxul baaxul. waaw Youssou Ndour de kenn xaaru ci moom loolu. ah oui texte kenn xaaru ko ci moom ndax yaakaar naa ne si biñ ko xamee ba léegi fu réew mi toll rek day génne aw way teg si taabal yi. aw way la ñuy xaar waaw moo xam day tëggaat jaay doole bi moo xam nu muy def daal mais daal dana way jaay doole waaw. non mi ngi fi kay yow koy déglu ko rek. déedéet tëggaat gu bees gii leeral ko ba mu leer nañ moomale ko président Macky Sall ni ko adressé naa la way bi dédicacé ko bu noppee ñu def ko album yët ko palais waaw foofu daal la ñuy xaar ci moom mais xaar ñu si moom ay texte muy bind daan def fu réew mi toll mu génne aw way bu courant bi coupé mu génne way lépp lu toll mu génne way taxawu askan wi te ba fi mu toll nii mën naa continuer des ak askan wi donte barasti ko woon na ba tànk bi tarxiis bu génnee am na album bu muy génnee jagleel ko président Macky Sall dana ñëwaat waaw day ñëwaat waaw dana ñëwaat fi mu nekk nii dina ñëwaat kii rek Zahra nag kooku ngay wax kooku moom dañuy rafetlu génnam képp ku bokk APR daal fi mu toll nii man soo génnee wax dëgg yàlla dinaa na nangul waaw yéen nee woon ko génn nañ ko xëccaat waaw booba dañoo xam ne jeex na mais maccaat mii laa la wax maccaat mii si des bopp jën yeeg yooyu képp koo xam ne topp nga sa maccaat ma di ngër-ngër yi ba yàq yàlla xam ne doo am ku la ko moccal da nga am problème nañ bàyyi maccaat mi ñoom ñëpp ak borom maccaat nañ ko bàyyee ko maccaatam mu maccaatal ko boppam bu sa yaxee nag moom la waaw sa du noonu nag ay nit bu ñu commencé liggéey daa àgg ginnaaw àgg na nañ santante gërëmante non jeexalagul jeex na maccaat ma kay sa des nañ jóg bàyyi ko borom maccaat ma joxe hélas jox ko waaw jox ko am na lu ma kilifa ko wax. waaw gars yi ni wax nee na bu ñu waxee joxe hélas voilà. non kilifa gi nee na Assane day kos ba mu tàkk. mu daal di tël ba mu neex mu ni joxal hélas. alaaji. waaw Youssou Ndour dañu bari li fi jaar yëpp. gars yi yàgg nañu wax ana yu. yu nag dafa mel ni génn na waaye àndul ci li xew daal ci jamono ji te man gis naa nag bu dul Youssou Ndour ci suuf bu dul Sénégal yi ñu xam. ba démb rek gis naa koo xam ni sama naataango la ci wàllu média président Sall rek la doon défendre mais démb moom nee na ma taxaw naa ma ne ko lu xew mu ne ma nag vraiment nag sama waa ji dafa kii daal waaw vraiment affaire dafa day bëgg a ëpp. waaw mais c'est que gis nga son yi noonu la nit ñi di dañee benn par benn parce que képp koo xamante ni dese nga lenn ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax doon nit koo xamante ni kii parce que nit ñi. boo mën nañu wuute gis-gis. Youssou Ndour mën na gëm ni président Macky Sall mi ngi liggéey. mu ànd ak moom. comme ni keneen gëmee ni président Macky Sall liggéeyul àndut ak moom. waaye nag booy ànd ak nit ki da ngay ànd ak moom ci légalité maanaam yëf yi nekk ci yoon nekk ci siraatal mustaqim nga jàpp ni lii ngay wax nii kat dañ koo fal mi ngi liggéey te dañ koo fal ba diirab nàngam. mais am na loo xamante ni bii. kan moo ciy ànd ak yow ban façon nit la war a doon. maanaam moo tax dooleem gi muy dolli. ñi ciy ànd ak moom man ñooñu laa bëgg a xam après ñii ñooy ñan. dooleem waaw dooleem gi mu bëgg a dolli ñi ci fas yéene ànd ak moom. parce que man jàpp naa ni dana am ñoo xam ni danañ génn ci diggante bi ñoo xamante ni bi dinañ ne fii moom duñ ko romb. waaw peut-être que ni nag am na ñeneen ñoo xam ni. gaal gi moom mënuñoo wàcc ndax am na yeneen i mbir yoo xam ne takk na leen ci mbir mi ba tax duñ mën a wàcc waaye ñooñu nag après dinañ continuer waaw mais am na ñoo xamante ne malgré am na ñoo xam ne dinañ continuer malgré bu ñu sañoon sax peut-être mu yem fii mais comme que sa waaye jéggi na ligne bi franchir na ligne rouge day am ñoo xamante ni bi moom ala kulli alin danañ ko doon waaw mais nag dana am ñoo xamante ni bii danañ waaj ñoom Youssou Ndour ñii nag bon kenn la ci koo xamante ni kii lii mu wax donc wax la joo xamante ni bii wax na ko
donc nag ñi ngi xaar mu jëf. wax leen la jëf leen la yaa ko daan wax moom lenn la jëf leneen la. waaw léegi nag ñi ngi xaar mu jëf wax na bind na. nee na lii ak lii. donc ñu ngi koy xaar lan mooy jëfam. kii single single. non waxuma single sax mais. na xam ne rek yëf yi jeex na mu ba mbir bu jeexee jeex na yëf yi daa jeex quoi. waa ji waxoon na ko de bu jeexee rek gis nga mbir bu jeexee rek jeex na. ok waaw te li gën nag c'est que fii mu franchir waru ko woon a dégg. warutoon a traverser lii quoi. parce que lii way la woo xamante ne bi dootul fay te képp koo xamante ne bi ànd nga ci it di nga bokk ca yëf yi way la dootul fay jeex na quoi. parce que àddina nag président Macky Sall bi ñu koy jox nguur gi sénégalais yi dañ doon daw fees tell buntu këram. mu génn sénégalais yépp di ko tàccu. donc loolu def nga 12 ans comprendre sénégalais yi voteel nañ la nga war a ki ñu voteelaat la nga jeexal li gën mooy nga daadee delloo li la sénégalais yi joxoon ci njëkk ak teraanga. nga xam nit ñi dañoo fanaan ci ay bureau de vote pour sécuriser yëf yi li nga munut tey ñi la gën a jege ña la gën a sori tey ñoom ñoo doon liggéey yenn liggéey pour assurer li nga xam ne mooy sa victoire nga daa dee falu ci noonu ñu teel la ko fukki at ak ñaar def nga li nga man am na loo xamante ne bii jàpp nañ ñi defoo ko waaye yow jox nañ la ba waratoo laaj mënatoo laaj lii gën mooy li nga minimum mooy nga organiser le Sénégalais yi élection yoo xamante ni bii danañ mën a tànnal seen bopp mais dafa échoué yooyu léegi nag bu fekkee ne dafa bëgg a rattrapé wu ne dama bëgg a li ma échec ma defar ko ci nii may dolli mënu ko cee defar. ok muy 8 mois yi ñu dese. mën na ko cee defar. nu ko cee defaree 8 mois yi nee na dafa bëgg a defar institution yi réglé waat dëkk bi. jubboole askan wi woote réunion kii naka am dialogue waxtaan. nu mu koy defee. wax na ko di nee na ci diir bu gàtt dana woote dialogue ñu waxtaan jubbante affaire yi dialogue boobu kuy def jubboole waat ak sénégalais. kan moo koy wuyu. am na ñu may dégg ay candidat yu ñoom xeexuñu dañuy dialogue yi. waaw mais ñooñ di dialogue mooy ñi mu nekkaloon. ñi mu nekkaloon mooy ñi mu tasoon pour ëllëg bu wootee. dialogue man dama gisul ñaar laa gisul ci. ñan lay dialogue. Ali ak Idi anañu. Ali mu ngi ak Idi Seck. Idi de dégg naa benn vidéo am démb muy wax waxi dialogue. muy wax dialogue. muy wax naan waxi waxtaan ak xaw ma lan am dégg naa benn vidéo xaw ma nag man vidéo boobu kañ la nag xaw ma ndax bu yàgg la wala bu kii. Ali nag anam. Ali kañ moom ñooñu ñoo àndoon rek ñi mu àndaloon ñooñu la nar a dialogue ji waatal. xam nga président Macky Sall fii lañ taxaw son yi bu ñu wax ko ne ko sa dialogue bii du dialogue parce que Sénégal yëpp xam nañ li yëngal dëkk bi. mu bañ ñoo déglu. waaw. wax nañ ko fii. ne ko sa dialogue bii mu organisé woon ñi mu war a dialogueel ki mu war a dialogueel dialogue wut ak moom. tàggoo bee wax nga ko fii dem gis naa gars yi génne sa beneen vidéo. yow it alaaji njëkk nga doon yow alaaji ma yowoon dara président gis nga vidéo wax na lépp. yow ndeke tàggoom bi lépp affaire yi yow itam ba mu desee 4 mois xam nga 5 mois yaa ngi doon wax tàggoo beeg ak affaire yi ni ñu war a tegee problème yi muy créé pour wax kaay la ñu kiiwaat fii. waaw non ay dëgg sa rek la teg ci kii bu nekk. waaw en tout cas daal li am solo. dinaa ko teg ba mu li am solo sooy benn ba mu jeex. li am solo daal. waaw mooy lii nga xamante ne bii moom lay def nii doy na waar. waaye daal yàlla baax na. yàlla baax na.